dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV ci seen actu du jour waa PDS ci lundi bi ñu génn dugaloon nañu recours biir Cour suprême ngir ñooñee daal di neenal ndogal lu kii président Macky Sall jëloon na te mooy lu mu jël ndogal daal di jàpp bés bu ñu war a amalaat élection yi ci réew mi di Sénégal le 24 mars 2024 bi ñu jëm. bu ko defee ñu daal di commencé waat processus électoral bi ci réew mi di Sénégal te li ni mel dina doon may seen candidat bii di Karim Wade kookee daal di bokk ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm waaye si li ni mel tey waa Cour suprême daal di nañuy génnee ndogal daal di xamal waa PDS yi que ne seen recours boobee ñu déposé woon ci seen instance bi que ne recours boobee dafa irrecevable maanaam waa Cour suprême daal di nañuy rejeté recours bi nga xam ne waa PDS dugaloon nañ ko foofee te ñoom ne li ni mel lu ko sabab moom mooy que ne waa parti bii di PDS amuñu intérêt à agir waaye tamit waa parti bii di PDS amuñu qualité à agir ndax ñoom ne kii di Karim Wade bokk ci candidat yi nga xam ne dañ leen a publier ci liste définitive bi donc kookee di Karim Wade sëgëm du candidat ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm kookee mënut a dugal recours bi nga xam ne war naa mën a freiner processus électoral bi te tamit ñoom ne conseil constitutionnel ñoom ñoo jël ndogal ba noppi te buñ sukkandikoo ci article 92 bu constitution bi bu waa conseil constitutionnel la jëlee seen ndogal ba noppi ci réew mi di Sénégal benn instance juridique mënu koo remettre en cause ndax waa conseil constitutionnel ñoom ñoo sut juridiction bépp instance juridique bu nekk ci réew mi di Sénégal li ni mel moom moo sabab waa Cour suprême daal di dàq recours bi nga xam ne waa PDS déposé woon nañ ko foofee ngir ñu dàq date li nga xam ne moom la kii président Macky Sall jëloon na ne bés boobee la ñu war a amalaat élection yi ci réew mi di Sénégal. ginnaaw li ni mel la démb ginnaaw bañ bàyyandoo kii di président Ousmane Sonko ak kii di président Bassirou Diomaye Faye te ñooñee waroon na bàyyeekoo Cap Manuel waroon na dem ci biir cité kër góor gi patriotes yi amaloon nañ ci réew mi di Sénégal liñ dippee ambiance de fou. ci tubaab ngir wone seen contentement ak seen mbégte démb ci réew mi di Sénégal taxawaayu patriote yi démb ci misaal boo ko fi doon joxe exemple di ko comparer ak moom te ci mu nekk ab événement da nga koy jàppee comme taxawaayu sénégalais yi ginnaaw ba équipe nationale bu Sénégal jëlee woon coupe d'Afrique bi ndax démb patriote yi bàyyuñ vélo bàyyuñ moto bàyyuñ vélo pédale bàyyuñ seeni tànk lépp lañ def daal di gunge kii di président Ousmane Sonko. ngir kookee daal di xam que ne yëg nañ ko que lu mu nekkoon ci kaso bi métti na leen que ne ñoo ko doon taxawu ci biti donte mënuñ ko woon a fekki foofee. taxawaayu sénégalais yi lu muy tekki rek moom mooy que ne kii di président Macky Sall ci casting bu mu def ba daal di tàmm kii di Idrissa Seck daal di nag moom mooy chef de l'opposition kookee dafa juum ndax 2 milliards yu ñu waroon a jébbal chef de l'opposition ci réew mi di Sénégal waruñu ko waroon a jébbal kenn ku dul kii di président Ousmane Sonko. waaye tamit ginnaaw li ni mel démb ci guddi. bokkoon na si lu jaaxal patriote yu bëri moom mooy que ne kii di président Bassirou Diomaye Faye rek lañ gisoon mu daal di taxaw buntu ko ñoom président Ousmane Sonko di amal foofee ab discours waaye kii di président Ousmane Sonko patriote yi démb ci guddi gi gisuñu ko lu waraloon li ni mel nag moom mooy que ne kii di président Ousmane Sonko donte moom ak kii di président Bassirou Diomaye Faye ñoom ñoo bokkoon escorte waaye ginnaaw ba ñëwee ba si yoon bi la ànd ak kii di Mamadou Guirassy daal di ànd ak kii di Ousseynou Ly ak ki ñu jëppee Mamadou Lamine Dianké daal di dem ci benn hôtel de la place foofee la daal di passer la nuit ndax kii di président Ousmane Sonko daa bëggoon kii di Bassirou Diomaye Faye di candidat bu mu tànn daal di koy tabb ngir mu daal di bëreel parti bii di Pastef ci élection présidentielle 2024 ki ñuy jëm kookee daal di fësal boppam daal di wan ne patriote yi que ne moom mooy ki nga xam ne moom la ñu war a tànn ci élection présidentielle 2024 yi ñuy jëm. ginnaaw loolee tamit luñ bàyyi kii di président Ousmane Sonko ak kii di président Bassirou Diomaye Faye loolee dina tax campagne électorale yi daal di am beneen xar kanam ndax avant ñooñee di génn donte campagne bi moo ngi doon yëngu ndànk-ndànk ci réew mi di Sénégal te sax ñu ko ëppoon ñu koy yëngal moom mooy seen alliés yi maanaam ñi nga xam ne dañoo bokk Pastef te ñooñee nekkuñu woon ci kaso bi ñooñee liñ doon gën a gis ci terrain bi waaye sëgëm nag bii paa kii di Bassirou Diomaye Faye ak kii di président Ousmane Sonko génn nañ fañ leen bàyyoon te muy Cap Manuel lu leer ba am mooy que ne campagne électorale yi dina amaat beneen xar kanam ci parti bii di Pastef waaye tamit dina amaat beneen xar kanam ci Sénégal gi yëpp ndax bu ñu waxantee dëgg rek parti bii di Pastef ñoom ñooy
occuper espace politique bi ñoom ñooy parti bi nga xam ne ñoom ñooy favori ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. ginnaaw li ni mel kii di Ndiaga Sylla di ab expert électoral la yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmee ci waa PDS mi nga xam ne ginnaaw ba waa Cour suprême daal di leen di xamalee que ne seen recours bu ñu fa dugaloon daal di nañ koy neenal ñooñee ñoo ngi continuer di manœuvrer di jéem a daal di fexe ba tey élection présidentielle bu mu am ndax ñooñee gis nañ leen tey ñu daal di dem biir assemblée nationale te si ñoom am na ñi nga xam ne sax nekkuñ ay député ñu daal di dem biir assemblée nationale daal di fee amal ab réunion te kenn xamuñ ba tey lu sabab ñu daal di amal foofee ab réunion. si li ni mel kii di Ndiaga Sylla di ab expert électoral yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne waa PDS lu ñu bëgg wala seen dernière carte bu ñu bëgg a jouer ngir seen candidat bii di Karim Wade bokkaat ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm ñooñee dañoo bëgg kii di président Macky Sall daal di jël ndogal daal di dissoudre conseil constitutionnel daal di koy remplacer ak beneen instance juridique bu bees. kii di Ndiaga Sylla nag ne li ni mel kii di président Macky Sall bu ko amalee day violer traité d'accord bi nga xam ne réewu Sénégal daal dina koy signé biir CEDEAO te loolee di ab traité additionnel bi nga xam ne day wax que ne bis bu ñu tàmbalee ab processus électoral ci réew yu ko signé président de la république wala kenn ku nekk ci gouvernement bi warta jël ndogal la daal di fal wala folli kenn kuy laaleeg processus électoral boobee directement. mais si li ni mel nag kii président Macky Sall ci biir processus électoral jëloon na fi ndogal daal di fiy dissoudre Sénat mais si li ni mel bindoon na ci recours biir Cour suprême waaye waa Cour suprême dañ ko waxoon que ne amul intérêt à agir waaye tamit amul qualité à agir ndax nekkul candidat ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. waaye tamit ne buñ sukkandikoo ci loi ci réew mi di Sénégal kii di président Macky Sall bés bu falee ab juge daal di koy def ab juge constitutionnel ne kookee di président Macky Sall amatul benn doole daal di folliwaat kookee ginnaaw ba mu ko falee ba noppi. ndax ne juge constitutionnel yi yoon moom moo leen ñàkk moom moo leen aar de telle sorte que ne kii di président Macky Sall du mun a def pression ci ñoom ginnaaw bu leen falee daal di leen di tabb daal di leen di def ay juge constitutionnel. ndax ne juridiction boobee te muy conseil constitutionnel la moom mooy ñetteelu pouvoir ci réew mi di Sénégal te moom mooy pouvoir judiciaire. donc ne kii président Macky Sall bu demee sax ba mere waa conseil constitutionnel daal di bañ seen doxalin ne kii président Macky Sall amul benn prérogative bu ko may ci réew mi di Sénégal muy jël ab décret ne day dissoudre conseil constitutionnel. lii lañ leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.